bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëfati amati nañ mbégte lool di ànd ak yéen ci yoonu màggal gi. xam ngeen ni daanaka tradition la saa su màggal jibee ki nga xam ne mooy président de la république day ñëw ànd ak délégation siyaare si Serigne Mountakha Mbacké noonu ko ñi ko jiitu doon defee moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko dajeeg Serigne Mountakha ji ko tey kaddu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr tontu ko ci ndigalu Serigne Mountakha. mbokk yi loolu la leen di jukkil incha allah ci yoonu màggal gi numéro 9. président de la république yëkkati ay kàddu kon sant Serigne Mountakha bu baax a baax sàkku ci moom ndimbal ay ñaan waaye wax ne lépp lu nga xam ne kon mbëbët na ko ci dëkk bu Serigne Touba fas na ko yéene def. ñu déglu ko. ñeenti forage yoo xam ne fexe nañu ba mu nekk yoo xam ne ñu ngi daw muy ñett ak boo ci boolee bu Daaru Tanzil muy ñeent. ci màggal gi tamit ndigal gi ma jox ministre de l'assainissement et de l'hydraulique mooy mu andi fi lu mu yees nu mu tuuti juróom fukki camion ngu citerne ndax ñu mën a taxawoo askan wi ci ndox mi ak fépp fu ñu mënti nekk. noonu tamit lañ ko waxee ministère de l'intérieur ngir lépp lu ci kaaraange ndax fii ku fiy ñëw xam dëgg li la yëkkati ak borom dëkk bi lu mu ci namoon waroob sax andi luy loraange waaye doomu aadama nag day na doon doomu aadama rek. waaye lépp li ci war état bi dina ci matal liy tànkam ngir kaaraange gi mat ngir ñëpp nga ñëpp ñëw ci jàmm màggal ci jàmm delluwaat ci jàmm. ñu ngi liggéey tamit ci bassin de rétention yi rawatina bu Daaru Rahman bu Pofdy ak bu Gàbb yi nga xamante ne commencé nañu ak exutoire fi ndox mi di demee ci wàllu côté ndokk. tàmbali nañ tamit di liggéey ci lépp lu wër grande mosquée bi. kon lii ñu nekk di def programme bu yaatu la ci fan yi mujjee rawatina ci semaine bi ci programme ren 15 milliards yi dinañ ko ci dugal ba mu jeex. waaye sax ndigal gi ma jox ministre des finances mooy na baral ba programme bi war a nekk 60 milliards ci ñeenti at ñu baral ko bañ a xaar ñeenti at ndax feeg ñeenti at Touba nu muy màggee dina gën a wone xar kanam goo xam ne dañ ko war a gunge bu suñu yéen a mattee balaa ñuy egg foofu incha allahu rabbi lii di problème mu inondation bu jeexul tamit Touba du doon luy sonal ci waa Touba. président de la république wax ne kon 60 milliards yi nga xam ne dañ ko bëgg a investir ci dëkk bu sell bi Touba ci ñeenti at moom mi ngi sàkku ci ministre mu baral loxoom ba du yegg foofee. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr moom mi nga xam ne moo yore kaddu Serigne bi sant ko bu baax moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ne yëg na liggéey bi muy def waaye am nay tegtal yu mu ko jox ci fexe ba nit ñëpp juboo ci dëkk bi ñu déglu ko. dégg na itam li nga xam ne wax nga ko muy ay somb yoo xam ne tàmbali woo ko ci dëkk bi tama mat ci seere muy somb yoo xam ne xam naa ne ku xam fi adduna toll ak fi jamono toll daana xam ne yitte juree ngeen ci def ba yi mën a am ndax xam naa ab liggéey waaye li ngeen fi defal bari na ku xam fi adduna toll dana xam ne def ngeen li ngeen man ak li ngeen moom kon nee na mi ngi lay sant ci yitte jooju yi nga xam ne am nga ko ndax yàlla suñu borom rek moo sottal yéen ji nga xam nga am nga ko ci li ci kanam itam nee na dégg na ko bu baax nee na mi ngi la ci sant li ci gërëm te la ci soññ ci yitte ji nga ci am nga fexe ba wéyal ko ba mu daj ba nii nga koy defee ren bu ëllëgee nga defaat ko yaakaar naa bu ñu ko def fii ak ñetti at ñeent danañ tàggoo jafe-jafe yi ñu am ndax lii ñuy def nii ren rek bu àggee dana ci wàññi lu bëri bëri lam la waxoon rek lépp loo def ci réew mi jàppal ne moo nga ko defal ndax réew mépp fu ci ne foo fi génne ak njabootam la fa des du bëri kon loolu def ci réew mi rek moom nga ko defal rawatina nag kër yi diine yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ba Sénégal wuuteeg réew yëpp nee na it gis na ak waruma ji nga am ci ñoom loolu itam mu la ci gën a soññ dina xamal ne loolu lañ defal rek mel na ni fii nga ko defal ndax gis laa yeta jësala ba ca des nag mooy dëkk bii nga xam ne mooy ndénkaanam loo xam ne dafa nekk ci loxoom lépp loo fi def rek ndax yaakaar naa waxoon naa la ko fa waaye mën naa ko baamtuwaat ndax yónni na ma ci yow ay yoon mooy ñëw fa waaye lépp lu jëm ci ndox mi la wala assainissement bi wala université bi wala yittee taalibe yi waaye lu ci ne it lu ci jugee ci moom sëriñ bi yëg na def nga ci yitte def nga ci taxawaay loolu nag mënisu ko weesu kon nag santal yàlla bu baax te xam ne fii mu toll ku seerlu xolam bu la ñaanul itam yàlla suñ borom dana la dimbale kon na nga xam ne li nga wax ci si biir kàddu suñ mbég la ci soññ mooy fexe ba Sénégal gépp nekk ci jàmm fexe ba Sénégal gépp juboo fexe ba Sénégal gépp loo nuru noonoo ak bañ a amati ci seen diggante ndax xëju ci réew mi te loolu bokk na ci li ëpp doole Sénégal mooy jàmmoo ak juboo ak déggoo loolu nag
yow mi nga xam ne ka gën a kawe ba ci nga gën a suufi ñëpp yàlla yërif loolu sa responsabilité la ndegam suñu borom defal na la tawfiix nag loolu yàlla moo ñaale la ko ñu ngi lay soñ ci ñi nga xam ne loola mooy yoon wi gën te Serigne Touba waxoon na ne dee leen bari teggin ndax bu teggin jugee ajjana ko doon fi bàyyi sawara sori ko daan dee leen mooy ñàkki teggin ndax bu jugee gàtt fan ne ko doon fi bàyyi sawara ne ko ma teeru leen dalal leen dee leen mooy ak tooñ ndax kuy tooñ du mucc waaye kuy fayu du ñoom dee leen mooyoo gis seen bopp ndax ku gis sa bopp yàlla réer la te ku yàlla réer seetaane la yomat te seetaane ku mu womat safaan ba lay jëme daan na dee leen mooyoo waxe bakkan ndax ku waxe bakkan ñu tontoolu bakkan ngeen féewoo te féewoo lu ne xaj na ca dee leen mooyoo féetal te jaar ci ngir ma ndax kuy jaar ci ngir ma kuy féetal kuy nekkat fuy fiilee mujj wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi di la leen indoon ci yoonu màggal gi di leen ñaanal jàmm di leen digub daje incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu